bëgg ñu wax ci mystique gu làmb d'abord mbër dina ñëw ñu takk loxo yi mbër dina ñëw ñu gëlëmal ko mbër itam dinañ ko am loo xamante ni dañ ko def ba bu ñibbee këram ci lay xam ndax daanu naam daanuwul. waaw dëgg la Tapha Tine jàpp nañ loxo yi. waaw. Allahu akbar. Balla Gaye jàpp nañ tànk yi. est-ce que. mystique lu am la ci làmb. ndax xam nga gis nga Tapha Tine. ñu bari xamuñu ne Tapha Tine ci boppam. dooleem yëpp mu ngi ci loxo yi. Tapha Tine dooleem ji mu am lépp mu ngi ci loxo yi. wallaay Bàmba bu nit ñi xamoon ne Tapha Tine ci boppam. Balla jekku na ko. nit ñi ci boppam xam ne Tapha Tine jekku na Balla ci tànk yi. Balla doole ji mu ngi ci tànk yi. Tapha Tine doole ji mu ngi ci loxo yi. li ma la wax nii nag yàggatut dans quelques instants moo ci des da ngaa jàpp heure bi nañ xool tànk yeeg loxo yi nañ xool. Tapha Tine toll na ci làmb yoo xam ne képp kum daan Tapha Tine actuellement nii képp kum daan ma nga fa jar bàyyi làmb ndax ci mystique mais Balla Gaye toll na ci mystique foo xam ne képp kum daan Balla Gaye doo gaaw a jugaat. mais lii dafay amoon Balla bëri woon ak moom daan ko. ba pare. daan Yékini ne maa ngi tudd Yaxya Diop. ku mu neex na nga fas nangam. boobu nag maa ngi nekk di waat Nigeria Balla woo ma téléphone direct. di sama xarit di sama nit. waaw. ndax sëñ Bassirou Bara muy sëriñam. sama mbokk yaay la. ñu bokk sëñ Bara sëñ Touba. kon Balla sama taalibe la. te sëñ Bassirou Bara moo ma boole nag moom. fële ci Touba màggal Touba benn bis. mu ne ma téyel ma ko ba bëri yëkk nii dama wax Balla ne ko gaynde sëñ Bara yi ñoo la gis nga ba stade waxoon naa ko ci bëri yëkk nii ba. Balla na ma ma ne ko waaw demal bii nag waxuma ko de na gaa yi leen diglu bii waxuma ko mais li ma ko wax dégg na ko xam na moom xam na. loolu laa ci mën a wax ci làmb jooju. pour le moment ci loolu nga ci mën a wax mu nekk làmb joo xamante parce que xam tax ma wax loolu. bëri yëkk ni damaa amoon yu ma duggoon. am ci xal yi ma nekkoon am lu ma ko wax duggu xalwa def li may def ne ko Balla boo ko daanee ma xàcc li ma nekk yéefar gas li ma yëpp gag soo na xam du ma julli man maa ko wax loolu Balla Gaye yëkk ni ba ma ne ko gaynde sëñ Bara yii nekk sama buntu kër gaynde yi nga xam ne boo dugg sama kër tey Cambérène tey ñaari gaynde ngay gis ñaari gaynde dinaa la gunge ba buntu stade nga dugg daan gaynde yi gunge walla ba sa buntu kër maa ko waxoon mais bii nag waxuma ko mais li ma ko wax dégg na ko xam na ko léegi mu leer ay waxtu yu ne moo ci des mais nag ñaari julli bu ñuy xeex di dóorante kenn ki nàcc war a ko yéene nàcc gi ndax yéen saa nee na julli dëgg du yéene moroom jullit nàcc donte sport la mais nàcc dafa metti mais kon ñii di wax defetu Balla Gaye c'est-à-dire que gisoo loolu làmb ji ku nekk mën na daan suba. parce que ku nekk mën na daan sa morom ñëpp jekk seen morom. ok làmb dafa nekk 50-50 la làmb ji. ok mais Balla Gaye nguus jàpp na ko ci tànk yi tànk càmmoñ bi. Tapha Tine Balla jàpp ko ci loxo ndeyjoor bi téye ko naj ko te kun saali ma wala moom siri sigi sar si gan fi laa xam na ne ji ma xam ko bisimilah daal di kun naan Tapha Tine nangam def li may def. mais li ma na xam daal képp ku daan na dem mu seet rek na dal ndax combat bi ñëpp tiit nañ. lan mooy mystique gu làmb ñëpp a jaaxal. lan mooy mystique gu làmb. leget. wala laytaay ak suuf suñuy kii suuf suñuy toggee gerte suuf suñu soosu. la ñuy def ci lay. te Balla xam nga day génne yàlla baax na yooyu jur wax léegi dama la xam mooy yàlla baax na ci làmb ji mais daal xam nga dama possible ma taxee moo garaaw. ndax du ma sëriñ bi waxantu nii kese di wax nii. nekkuma ci yooyu man dépassé naa loolu tamit. sama niveau passé na foofu. dëgg la li ma xam daal mooy képp ku daan na yàlla def ndam ni sedd guy nekk jàmm. ndax dëkk bi nit ñi bëgg Tapha Tine dafa bari lool te Tapha Tine di nit ku baax effectivement
ndax dafa am sama xarit intime yoo xam ne ay xaritam lañ. Balla di sama taalibe di ko baax kon man làmb ji xaw fu may taxawee ndax Tapha Tine li ma xam ci moom ak Balla Gaye seen xol bu rafet ak seen yenn nit njàmm ak bëgg sport ak bëgg tere seen i waajur lépp xam naa ko ñoom ndax mën naa woon koo xam ne fii sama téléphone bii tey woon na ma. ñëw sama kër am lu ma wax lu bari ci Tapha Tine woo ma téléphone direct ci waa Tapha Tine yi. ok wax li may wax lépp ba ma waxee ba pare ma ne ko man de làmb ji ñaar ñi bëri ñëpp sama nit lañ Tapha Tine mosuma koo gis ay xaritam intime samay nit lañ samay xarit lañ dañu sama kër Touba di ñëw Mbàkke Kajoor ñii ña nga diwaan Gabon comme ni ma defoon Baye Mandione bu nekkoon Caaro yi. am naa ay mbokk mi nekkoon Gabon. Balla moom sama taalibe la nit ku baax la. kon nag kooku. da nga ko jàpp te yàlla tax. mais sëriñ bi dama bëgg. kon nag combat bi dafa nekk combat exceptionnel la boo xam ne pour sëñ Cheikh Bara parce que ku ne damaa woo téléphone tey ku ne na ma sëñ bi waxal ci combat bi. mais surprise mën na am loolu moo tax nga génn waxtu bi surprise mën na am c'est-à-dire que li nga wax léegi mooy yuux mën na jëf fuñ ko foogewul à tout moment surprise mën na am ci làmb ji. bu mag a mag comme ni Diomaye Faye mel ci bis élection yi ba jël réew mi. misigu làmb sëriñ bi parce que yàlla may na la nag baatin wax dëgg yàlla. waaw xam nga misigu làmb dëgg-dëgg lu ñuul la. maanaam lan nga bëgg a wax foofu lu ñuul nag bëy. déedéet lu ñuul mooy xam-xam bu ñuul sulmaani yu. ok dafa am xam-xam boo xam ne xam-xam nooraani yu la mooy xam-xam alxuraan am xam-xam batuta am xam-xamu saaba am xam-xamu cuwayli yëpp dafa ay xam-xam la mais xam-xam bu ñu nag la may laaj am na xam-xam boo xam ne fi ni boo ko defee ci dafa pare mais ñu ngi ko déggee ci ilay yasadu kalimu tayyib wala xam sa yarfahu da nga koy bind tëgg ko benn talsam turu jinne la mais boo ko defee pourtant guy gi moom la yoroon te ki ma koy joxoon moo ko jox guy gi xam-xam boobu xama loolu boo nee capp nit ki tapp ñaar ngeen boo jàppee ba leer a jàpp nga boo ko jot ñetti baat boo ko jotee boo yëkkatee de ko day mën xob mais dafa am la koy toj li ko toj nag guy gi da ko toj man ci boppam jox naa ko nit xam-xam boobu kooku ne ma jox naa ko guy gi ma ko wax leeru moom ba xam jox na ko guy mais man maa ko jox kooku boo ko waxee boo yëkkati day mën xob mooy illa yastadu kalimata wala xam sama yër foofu yëreet am loo wax mais da nga ko tëggatal sam bu gàtt nga wax ko mbër mi moo xam ñetti baat la koy wax rek moom mu jug xam-xamu mystique dafa garaaw làmb moom Bamba sama duñu wax ci làmb dëgg la alors daañu waxtaan ci politique itam ay révélation yoo xamante ni bi da ñu ko wax ci président Bassirou Diomaye Faye ak kii di président Ousmane Sonko mais le temps ñu terminer ak làmb ji parce que c'est d'actualité et puis ñu bari ñu ngi xaar wax dëgg yàlla sëñ Bara Niane génn ci wax ci mais dama bëggoon ñu laal ay points yu essentiels parce que nit ki parfois day ñëw ñu gëlëmal ko dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xamu gëlëmal nit ki. ni nga ko defee ci sump garabu sump bu sax ci armée lañ ko defee armée waaw ay armée garabu sump bu sax ci armée boo jëlee fukki dëkk ak juróom-ñaar mooy 17 nga dëbb ko mu nekk sunguf nga dem ci nawet bu jotee am na benn affaire buy génn ci géej gi di def nii ñoo ko daan tuddee koy naar maa ngi jégal ci wax ji benn affaire buy génn ci géej gi daal def nii xam naa loolu boo ko booleeg moom dëbb ko am na loo koy booleel boo ko raayee nii sa loxo nii ak sa kanam nit bu jàkkaar day gëlëm. day jànnaxe quoi. day gëlëm boo ne ko mbëll mu daanu. donc ñii. te Tapha mën na ko def Balla mën na ko def Tapha ndax Tapha immeuble la Balla terrasse mais am na terrasse yoo xam ne seen format dëgër na de. mais d'après yow. ñu nga gisee boobu bu baax. kan moo ëpp musique ci ñaari mbër yi sëñ Bara. Balla Gaye jàpp na loxoy Tapha Tine du mën a dóor du mën a def daal jàpp na loxoom yi. parce que Balla ci boppam jàpp nañ tànk yi te tànk yi ñu jàpp li ma la xamal ma xam mooy ay jullit bu ñuy bëri bi sport kese sport la rek kon nag na ñëpp yéenante jàmm ku daan ñoo xam ne kii moo daan ñu dogal ci yàlla ndax li yàlla def man li ma xam lépp su ma ko wax ci làmb ji billaahi la si laay su ma xëy ñu ne Sëñ Bara dëmm la lu ma ko xame te amagul lu ma koy xame te pourtant man xam naa ko mais du ma ko wax xam nga du ma ko wax
yàlla nee na borom baatin bi li ma la xamal ci baatin. boo ko dee ndamoo di ko wax nit ñi di leer nit ñi di la gëm topp la. bu yàggee dama koy rocc damay bañ yàlla rocc ko loolu laay bañ. nga seq ak man ci wàllu ñaan ci néeg ba seq nag man fay na ma lu mu gàtt 14 millions. bu daanut ma joxe ko 14 millions te day daan barke alxuraan kam day daan. billaahi la si laa ilaaha illaa huwa lu leer nañ laa ci am te la ma def xam naa ko ndax yàlla kenn du bàkk sa mbir mais man mën naa taxaw waat ci alxuraan ki li ma def day daan te Bàmba da nga taxaw xu ba xool xam nga dégg naa la. ne la diw day daan ñi la koy daanee wax lépp dama ko wax ci télé dama ko def xalaatuma ko. dëgg la parce que aussi pour des raisons de sécurité mais également mbër bi nga xamante ne bi dafa nekk di waaj loo ba Balla Gaye ba toj ñoom sama oto. Sacré-Cœur sama bu ñu toj sama oto mais ña ko tojoon am na ci koo xam ne tey ba ni ma wax yow mënut a jug biir bi di neew bi ba ni ma wax yow ñii feebar ñii nangam ba léegi ni ma wax yow te boobu xamuñ ne ma teg oto bi dama am benn sungu soom tudd kalantik sungu soosu boo ko afee nii ci oto ni wala dara ko laal yàqu. sëñ Ba boobu ba ma nee Balla Gaye ne gaaw sarax glace. dama ko wax Balla sarax glace daan ñoom ñu ñëw sama kër Sacré-Cœur 3 violence bu métti mais dëkk ba amul dëkk ba mu sikk tey léegi dëkk bi nag léegi ki xa yor. xam nañ li xew am na ko moo nga wax ñun dañ daan jàppale Diomaye ba Diomaye Faye daanu di ko suñu dañoo taxaw fi di Diomaye dañuy protester déedéet Diomaye suñu nit la Ousmane Sonko suñu nit la justice bi suñu nit ñëpp suñu nit la mais buñ defee lu jaaduwut ñun dañuy woo téléphone wala ñu woo ñu ne leen lii nangam dëkk bi kii suñu fii laa opposition bi ci laa bokk daan na kon lu ma neex def ci dëkk bi loolu amul dëkk bi de dama koy wax mu leer. sëñ Bara d'accord. léegi nit wala na la ah sëñ bi kay. léegi Diomaye nangam naa dama am problème si dama am nga jàppale ma ci mën na ko dawal nang. loolu moom bëgg naa ci ñëw ak yow. non dama la wax rek ci lu yaatu bëgg naa ñëw ak yow. tamit ko ma woo téléphone. bëgg naa ñëw ak yow ci discours nangam wax ndax saxaat di dégg naa ministre nangam saxaat la ak nangam saxaat la wax justice bi nangam. ma ne ko donte sama xarit la du ma intervention ci loo xam ne nekkul yoon. d'accord tamit kilifa laa. bëgg naa ñu ñëw ci dama bëgg juste ñu terminer ci làmb ji tëj chapitre boobu soog a dugg ci wàllu politique parce que wax dëgg yàlla fi mu nekk nii lenn rek laa bëgg a xam ci làmb ji parce que xam naa ni am nga koo ma wax ne mooy daan te bu daanee suba dinaa toog fii ne sëñ Bara kii la ma waxoon ne ma mooy daan xaj na. maama bu daanu li ma yor lépp ma gas ko suul ko nekk yéefar loolu la gën a dee ci ma la wax man. waaw nekk yéefar bu daanu ci ma la wax nii wala nga ngeen tekkal ma ay sër ma dem sëyi loolu la gën a garaaw. d'accord c'est important en tout cas loolu moom man suba dinaa fi toogaat insha allahu rabbi bu làmbu ji jeexee pour def juste des révélations par rapport ak moomu la mbir mais dama bëgg sëñ Bara ñu waxtaan ci